asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokkum jullit ñu lay nuyu baax di la ziyaar di la baalu xàkk di ñaan suñu borom yàlla ñu yàlla boole baal nga ñëw jubal ko ñëw for fii suñu xol si wàllu jaamu yàlla ak imaanu xol yàlla ñu yàlla barkeelal suñu koor gi te jéggal ñu si mboolem bàkkaar ñu ci def ak yenn matit yi te yal nañu yàlla mottaleel lépp loo xam ne ñu ñoo ko mànkale tey tamit ñu ñëwaat ci benn askar bu am solo tamit nga xam ni al-Buxaari ak Muslim ñoo ko solo mooy si Bilaal bi mooy Bilaal ba muy nodd si nodd ba si yàgg mu ne hayya ala salaati hayya ala falaaxi yow mii di déglu nodd bi dañuy wax ni danaa war a wax la xawla wala quwwata illa billah waaw yii nii yow na war a répété ba imaam bi ba kii ba Bilaal bi pare waaw la xawla wala quwwata illa billah mooy bi Bilaal waxee hayya ala salaati hayya ala falaaxi li si ëpp nag parfois mën na ko wax ñetti yoon wala mën na ko wax ñaari yoon mais yow tamit yow ne laa xawla wala quwwata illa billah rek ba nay dégg kii yeneen yi di ñëw. asalaamaaleykum wa rahmatullah li si ñu xam ne suñu borom la li si dëng rek ñu xam ne suñu matiti la wala suñu ñàkk farlu ngeen dem jàngi. asalaamaaleykum wa rahmatullah